يقول أحمد المفرد إلى يقول أحمد المفرد إلى يقول أحمد المفرد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده سبحانه وتعالى ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وأسنى خديمه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبكي جولي ني توب سين تلفزيون سالوم تي سين جوتا يو من نور الخديميه نيغي لين دي نويو تي كادو يويو لامبايو جامو اك يرماندي اك بركه نوغي نيان سونو بروم سبحانه وتعالى مو ويساري كو تي خيتو يننتي بي صلى الله عليه وسلم دي لين زياره بو باخ دي لين نوكل تي غودي غو ماغ جي ني نيك موي ليله الجمعه واي دي جيتال تي نويو بي بروم خام خامي كليفا دين ييغا خامني سونو بروما لين تان تك لين تي كانامو اسكان وي غير ني دونو mission Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ta moy jotali di noy mbollem a imma yi ak mbollem ko xamne rek jotay bi sa jotay la xamne sa yu waxtu yi joté rek yaangi japp television Saloum ngir and ak ñun ci layenté bir bi ak fatali wante wa dhakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin mbokki ñu amane bekte insha Allah ta'ala fasiyene andat ak yentay ci jotay bi di ci dalalit ay boromi xam xam comme niñ ko adaw al khamis bu jot ci heure bi rek ñu andi ñenn ci boromi xam xam ño xamne seen dundu yeb dañ ko jox xam xam seen dundu yeb dañ ko jaglel geustu waye seen dundu yeb dañ ko jaglel layante bir ak mbokki julit ci li ñuy jeriñ fi dunya wal akhirah tay nak ño am bekte dalal ñoñ al qur'an dalal ño xam ño xamne seen dundu yeb jox nañ ko dara dalal ño xamne seen dundu yeb jox nañ ko xam xam waye sen dundu yeb jox nañ ko askan wi ngir layenté bi rek ñom ci njabot gi yakar na né señ alhadji cissé mi tok sama wetu ndey jor du télé du gan ci télévision bi yakar na du la juste la première fois ñu sék ak mom jotay ci télévision Saloum tay bokku na ci ñi nga xamné dalal nañ leen insha Allah ta'ala waye mu and ak rakam and ak ko xamné yit du gan ci ñun ndax ño bokku génné ci Institut Al-Azhar Daré Cheikh Mamadou Murtada Mbacké muy Sayidina Omar Cissé momit mo and ak mom ñew ci jotay bi ñu wara waxtané nak lo xamné jappuna né moy li gën ci liñ wara waxtané té moy xam xam buy ballalo ci Al-Qur'anul Karim yakarna lo rek mo mëna défar askan lo rek mo mëna défar ab société comme niñu ko Al-Qur'an waxé ñukay waxtané nak ci jamonom ndax ñi ngi ci période ubité école dong yi buron yep wara delu wat ci dara yi ñi ci nekkon nit wara continuer ñom nak ñuy yëngu ci dara di yar ay ndonga lolit ñu donné ko nak ci sen kilifa ci sen mam yoy yep dañ ci ñew insha Allah ta'ala waye bala lolu ma bayyi señ alhaji mu nuyo mbokk yi koy setan señna Omar nuyo su wara fe ñu dugg ci jotay bi señ alhaji assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين سيدي القادم نغلي دلو نيو دي نيو وا قوال خيب دي جيتال سي نيو بي كيغا خامني موم لا يالا تك في تاي موي الامام باي سيرين جوب ميغا خامني مو جيتي jima ji mag ji ci penku cheikh mamadou basir gannaaw bu nu ñaanale cheikh mamadou man taqamu yag fi lol te wer allahumma amin non lañuy nuyo wit ki nga xamne moy sunu serigne ci walu xam xam jangal ñu xam xam cheikh mamadou basir cham nek fi ci medinatu medina bay ñess nuy bu baax sunu wolere l'oustaz al mudir cheikh basir diop ma sha Allah nak non lañuy nuyo mbollem jangale ko to alquran yi digel nuyo bi diko tek ci cheikh mamadou lamine fall mi nga xamne mo jité jamaat ahlul quran al karim wa sunna ak mbollem jangale ko to alquran yi nek ci rew mi yeb ak sunu mbokk yi nek saloum fo way nek mana nek di tewlu emission bi ñu ngi lay wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh cheikh alhaji ñi ngi profito ci sab nuyo di nuyo kilifa yoy nga tuddu yeb di len ñaanal suñu borom taxawulen suñu borom samulen comme ni ñi taxawoo alquranul karim sayyidina omar
Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum. A'udhu billahi al-azim wa jihi al-karim wa sultanihi al-qadim min sharri ash-shaytan ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi zawridan wa tamkin. Ustaz ni lay nuyu bax di la ziar. Alhamdulillah. Do ke ci guddigi di nuyu serigne biñ togal ko ziar. Ñaanal yalla. Allahumma amin. Dëral taxawaay. Dëral fana. Di ñaanal la chama du muntaha sun borom yagal ko fi non te wëral ko. Mbolem kilifa diine yi. Ziar mbolem kilifa yi nga xamne ñi ngi ci dëkk. Niko serigne bi waxe. Nak ngi ziar al mudir chama Abdul Bashir Diop. Ziar baax di ko ndokkel. Di nuyu kep ko xamne rek ya ngi sétane. Télévision Sin Salou ak fo nek yi mo xam ci Kaolax la mo xam ci Sénégal mo xam bitim rew ñepp rek ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sayyidna Omar wit ñi ngi lay nuyu di am bekté yi sax ak yow jotaay bi ngir xam gu ñu xam sax farlu ci waru xam xam and ci ak sa kilifa gi nga xamne moy Cheikh Al-Hadji lolu nak di mbekté tax ñu amine ñun mbekté dalal leen tay ci jotaay bi ngir gëna laayante biir ak mbokk yi ci war woow muy waru sakku xam xam rawatina bop ballalo ci alquranul karim Cheikh Al-Hadji japp na ne xam xam mom li Cheikhul Islam waxon huwal imam xam xam moy imam fo man di dem su la yalla denké xam xam yaay jité nya nga nekkal rawatina xam xam bo xamne mi ngi ballalo ci alquranul karim kon bo ñu doon ñewatal tuti rek Cheikh Al-Hadji ci fatali wante ak layante bir importance bi nga xamne xam xam amnako ci nit ki waye nit ki après day jondjok yeneen nit ñu mëna construire wala mëna taxawal ben société xam xam bobu rôle bi mu ci jouer importance bi mu am so ci doon soñewat rek waxtanaat ci nit ñi ngir ñuko jappone gën ko japp ñiko sagane won gën ko mëna baye xel lol nak nga ci meuna ñewé touti rek Cheikh Al-Hadji waaw alhamdullilah serigne bi ñu ngi lay sante bu baax di fatali ko wat manam di nuyu ko xamne waron nañ ko jital ci nuyu bi may kik serigne bu mi nga xamne mo jité bëreb bi ñu nekk ma sha Allah aha ñu ngi koy wax assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullah di nuyu suñu serigne balé ci daru kër mor xoraja Cheikh Mamadou Mamoul Cissé su ko defé li nga wax ci xam xam njëriñ li nga xamné amna ko ci nit importance bi nga xamné xam xam amna ko ci doom adama bi ak ci société bi nga xamné ci li ñuy dund xam xam comme ni nga ko waxé huwal imam té yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam biko sun borom di wax nako ñaanal yalla mu dolli la sakkuut ci mom dolleku leneen ludul xam xam allahu akbar wa qur rabbi zidni ilma allahu akbar du dolleku alal du dolleku daraja du dolleku njabot du dara xam xam rek la ko waxo way kat ba dafa wax ne ja'alta al-mala fawqa al-ilmi jahlan la amruka mune ja'alta def nga alal mu kawe xam xam way lu dang ko def rek ci agreer waye ma ngi ci sama dunu ne bu fekkon manu nga ci sak arté do def lolu Allahu akbar ndax wa baynahuma bawnun bin nasl wa baynahu bin nasl wa'y bawnun sata'lamuhu iza qarahta Allahu akbar digenté xam xam ak alal mune amna difference bu mag mune xel sa nga ko xam so demone ba jang suratul taha ba fekk fa ay bobu ma wax legi Allahu akbar té sëriñ bi ñu xamné xam xam rek mo mëna défar nit sëriñ tuba da fay dénk subhan yi né len ya ayu subhan in qiftum qajal faqaddimu ta'allum qabla al'amal Allahu akbar su ngeen ragalé gatché dé len jital xam bala jëf Allahu akbar té xam xam moy tax ma xam lima war man xam xam moy tax ma xam sama cër yi la ci yell ma diko ci def ak la ci yellu duma ko ci def xam gima koy xam nak ba sam sama cieur non lamay xamale li yalla sama dig ak yow ak li yalla sama dig ak mbolem society ñuma dekkal ak li yalla ci bir environ bi may dox bi nga xamne ma ngi dox sax ndax sañ na ma
sanni fi nangam ndax sañ na ma gas fi am kambu ndax sañ na ma ndax sañ na ma lool yep xam xam mo lay guidé won la yoon wi ba nga mëna dund respect sa bop defar sa bop waye nga mëna dund jox ci rit ni ngay dundal ci kaw moy société wallahi société wallahi te lool rek may doxal xam xam mo taxone sun borom wax ne alista wil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun wallahi yamunu mok waaw ñi xam ak ñi xamul dund mëna yam mok kon bu ñu bëggé defaru defar société biñ ne dañu wara djublu ci xam xam uti xam xam kon nak gannaaw ñu ngi djublu ci comme niñ ko waxe jamono ouverture école yi ñu wara soñu gone yi sakku la jilen xam xam tayit teggi ni jang katu xam xam wara am ñu fexé xamal len ko ko yebal sa gone muy uti xam xam war nga ko ñaax ci yam teggin la wara lambo pour xam xam be muy uti man ko yomb te bu ko amé mu jeriñ ko barkel allahu akbar su ko defé lolu ci gattal mom lañuy ubbe mu jeriñu xam xam ama am solo Cheikh Hadji yalla xamna ne japp na ne ay bi nga tambalé rek doyna jotay bi ali salatu salam suñu borom bim koy orienter orientation bim ko jox djubule ko fenn lulul ñaanal sa borom ndolan ci xam xam waqul rabbi zidni ilman lolu lu jara taxaw la nak deug lu jara bayi xel la motaxit yewat nga xol yi ak xel yi rawati na way jur yi waye di yenga ndaw ñi waaw len ku bañ gatch faaw mu xam ku baña dess ginnaw faaw nga jang wallahi la waaw sino da ngay top ci nit ñi rek kon loolu lu am am solo la ci importance xam xam ci tambali jotay bi sayidina omar japp na seigne alhadji lalka yalna jotay bi japp na ne ni mu ko tambale yena xeli ak xelat yi ci na nek kon xam xam lañ wara yitté wo su ko defé nak sayidina omar xam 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 bobu moy ci individu bi nit ki encore nit koku moy jeuflanté ak kenen té lolu moy société té xam nga l'islam djé ñu né dafa fonku société dafa fonku relation yi dafa fonku jeuflanté bu réfet lolu so ci don sof dara waye lepp nak nga ballaloko ci xam xam bi nga xamné day joggé ci alquranul karim nga xamné moy umul ulumi moy ndey xam xam yi bismillah ok jerejef oustaz ñi ngi rafetlu kaddu serigne bi alhamdullah deug deug lay tayel na jotaay bi nim ko waxe non la xam xam day lu am solo ndax buñ delouaté ci histoire day gis ne yent yalla adam alayhi salam nga xamne moy abul bashar mom sunu borom bind ko ci ban wax ne malaika yi sunu borom mi ngi leen bind ci leer kon day gis ne leer boy xol ci zahir mo gëna kawé ban waye sun borom digal malaika yi ne su jotal len adama c'est parce que xam xam bi nekkon ci mom motax wallamal adama lasma kullaha yalla dako jox xam xam lo xamne malaika yi xamuñ ko mom moko xam kon sun borom di waye ne kon ki am xam xam dal koku lañ wara magal ndax xam xam mo mag xam xam mo am jeriñ ndax mo wax malaika yi ne len su jotal len adama bu ko defé importance bi mu am ci société ak individu bi su mo dafa wax ne huwa ansa'akum min al-ard wa sta'marakum fiha ñun nit ñi sun borom dañu bind ci suuf indi ñu ci suuf après nak bëgg ci ñun ñu dundal suuf si ñu dundal suuf ngir ñu dundal suuf nak faaw xam xam day tew xam day exister suuf dogo mëna dund ñu dundal suuf ñun ñu dundal suñu bop ñu dund ci kaw suuf ak ni ñuy dundé ci suuf lepp xam xam mokay ëmb ñun ñoy khalifa yalla ci kaw suuf ni jaay doon fi abi khalifa do ma do may khalifa yalla légui pour ñu dundu faaw fañu dana am ñi wax ak tib médecine ndax société lañ société lañ wax kon fofu faaw xam xam day tew faaw am ño xamne dañ jang lo xamne ku febar mëna fajo faaw ingénieur yi dana am ndax faaw nit ñi dana tabax fiñ nekk ni tay dañ ko tabax tabax ko li ci war lepp ñu def ko ci yépp technique la waaw kon faaw am ño xamne dañ am xam xam ci walu waaw jëflanté doom adam faaw réro day am lélé atté wara am kon faaw am ño xamne ñu jang walu justice pour war ak bokoy jëlé point par point kon nga xamne kon xam xam mën ta ñak ci société deug la société bu bëgg dund ci kaw suuf dund ñu wëgeun faaw xam xam deug la mo koy laal wallahi bu ñëwé ci walu diiné nak gis nga so dem ci la xadari sama xadari xane la yusu ala al mukallafi an yaf'ala fi'lan atta ya'lam hukm allah fihi fi'lan mam taganul ci mukallaf bi mu jëf dara
lum xamul até xal xam xamul até ba bo dem sawu ci xaar ngay señtu ay xanaté waxu imam awfi wa bo dem ba ci bir sa ming ko wéfalat né sax imam awfi day day jajjaté ak yoy ngir bëgg nit ñi gor gor lu ci xam xam mo jullé ba paré ba nga japp ba nga sangu farata lu ne nga def ko nam gëna rafété ba nga paré ñu laaj la ci la cey farata ak la cey sunna ak la cey ngeenel xamoko bu dé julli ga mu ni julli ga baxul bu dé ñiap ga mu ni amo ñiap bu dé sango mu ni labo ba légui mo lool musiba la ay bam paré sa señ touba mi ngi ko wéfalat né légui imam awfi moko wax xamna lim ci djublu moy jajj ni ñi ngir ñu gor gor lu ci xam bay lu mëna xew moy xam xam dafa am solo am jëri rawtina nak rawtina xam xamu al xam xamu diiné xam xam al qur'an allahu akbar motax señ touba don soñi ndaw ñi ni ko serigne bi ubbe ya mahshara shubani in khiftum qajal faqaddimu ta'alluman ala al'amal allahu akbar fa dañu wara jital jëf ci xam kon lool li ngi ci déggé moy kuy jëf ta xam man nga dëkk ci gatcha nga dëkk ci gatcha la ilaha illallah man nga dëkk ci gatcha wallahi wallahi motax mo ne fasari'u turan ila ta'allumi wa jahidu an-nufus bi tafahumi na ñepp gaaw dem ci wuti xam xam da jema xam li ñi lañuy xam lu jëm ko dégg bu baax xam ko wa kon dal oustaz ci gatal xam xam importance bi mu am ci ab société foko nat wessu nako am société bo xamne da nga bëgg dundu ay borom xam xam mënuñ fa ñak xam xam mënu fa ñak aw so gisé société yi raw yépp am xam xam ci lañu rawé deug la société yi raw so démé ci touba bi am liñu rawé rek moy xam xam di créer yo xamné am day sañ ko gisé ñun dañuy yému deug la té lépp ci xam xam rek la xam xam la ak yitté wo rek yitté wo gëssu son ma sha Allah waay nak bu ñëwé ci kanam doy xam xam yoy ndégété sen nday moy alcorane moy sen moy sen alcorane bal way moy alcorane ma sha Allah ma sha Allah moy lu ama am solo lo xamné djublu wayu jotay bi moy yëngalat xel yi ak xol yi yaat len su ko défé ñu gëna xamné ndéké kon jëriñ li dëgg dëgg moy nit ki yitté wo likoy nital yoon wi tax suñu borom bindu ko japp naan loolu lu am solo la ya ngi may fatali ba youtube cheikhul khadim bi mi wax ne kep ku len te sakku xam xam ma ngi len yobbu ci greer ani ta'allumi fa nahyuhu ila ad-dalali yantami amna fenen fu wax fo wax khalifatul la'inil mujrim kuy dox sen digeunte ak sakku xam xam ne len derne mo representer iblis ta xam nga iblis mom mom fu wamat nit jeme fofu wal iyaazu billah kon muy lu ama am solo lo xamne japp na ne parent bi nga xamne tay yalla denk nako dom bu baye xel jotay bi dana yengalat yeg yeg responsabilitem domam ji bum du ko sagane ndax su ko sagane rek lor nako euleuk lu jara baye xel ngeen jegal ma way lele ma wako xale yi na len ku jangut ala li ñi jang ngay doon no lay liggeelo li la utiliser ma len di jox exemple manelen tay ji bari na ñoo xamne reccu nañ bañu doone mag te cheikhul khadim waxon na de kep ku gaaw tuut sax ndaw su ëllëgé man nga reccu waye ku gaaw sax ndaw nga jup su ëllëgé da nga noppalu fa kullu man badara waqta sikhari ila al huda saraha waqta al kibri jere jeuf señ omar señ al hadji jere jeuf manam oustaz fofu mi ngi wax lo manam tay señ bi day faral netali mo ni señ basir cha momu tuddu ndeen daan wax naan jang leen am xam xam ndax ngeen def nit ñi ñuy nit ngeen def nit ñi ñuy nit nit waaw parce que nit ak nit bokku ñu waaw manam am nañu xamne tay dañuy jël nit jox ko benen dimension bo xamne am li ko waral moy ñak xam ñak xam way ñak nité rek ñak nité très bien way bo xamé ku ne rek da ngay xam cër bi ko yalla jox rek nga xamne way du wessu cadre nit xam dal moy mo am solo li nga wax ji li ñi tekki moy nit ki dafa wara xam señ hadji japp naane lolu amna solo mu melni nak xam xam bobu ñuy wax dafa ci am bo xamni ñun buñu delo ci alquran señ borom bimna iqra dafna bismi rabbik en tant que ab julit en tant que nit rek ndax ñun nit ñi ñep li tax ñu exiger moy jaamu yalla te yalla mom buñu jangul nuñ koy jaamu duñu ko mëna jaamu te fuñ koy jange moy ci alquran rek ci yenenti bi salawatu llahi wa salam alayhi kon alquran momu nak te muy sab tol nga donnako ci kilifa ya dañ ci ñew insha allah yalla yalla fay kilifa yoyu ndax it ñoo jëmbat gantax gi muy ñew tay ba yex fi yakarna tay ku jaar ci yeen dañ ko santé ñoña de fum leen man di fekk yakarna dañ bëgg sigi jotay bi mu naam suñu borom mi ngi leen koy dektel tay kon señ hadji alquran moy ndey xam xam alquran momu nak muy sa war sa tol ga ci bay bo ci doon dugg ci nim nekké ndey xam xam yi
ak li suñu borom wax ci jangale katu alquran ak yenente bi ngeenel gi ne ci mom xamna mo gën ci adina bi lolou bo ci doon soñnat nit ñi ñu gën ci baye xel nan nga ci ñewé señ hadji waaw alhamdullilah señ bi laaj nga lu am solo alhamdullilah lo xamne deug deug buñ ci doon wax mën nañu wax ne mën nañu jotaay bi yëpp mën nako jéxal ndax alquran huwa zarful ulum wallahi mbolam xam xam yeb ci bir alquran la balé li ki don tuddu yeb ci bir alquran la balé julit bi nak bu xamé ngëm ngëm gi koy jubanti fofu lay wuté ku dut julit bu xamé wallahi motax alquran bayiwul dara dedet dara bayiwuko dedet te kiko don wax dulum khalat dulum khalat diko wax duluñ ko jangal mu sokko wax dañ ko ko wax lo motax mu ne wama yantaqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha kan moko xamal allamahu sadidul quwa allahu akbar la ilaha illa allah kon alquran joju bo gisee yenen xam xam yi loko fess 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 te deggalo alquran do ko meuna jefe ne loko l'islam sante wallahi deug la waye xam xam yeyep ñi wax bu fekke jeffe nga ko ni la ko l'islam sante lola mo ki xam farata julli ak ki xam lenen ben la allahu akbar ndax l'islam dafa bëggoon bu doon comme technicien bi la ki defar tabax bi la wala ki defar nangam jël bu fekkon ma ngi top top joxuñu alquran ci lamuy def ci misal du wax mukk ne sa bâtiment bi nangami ton la laaj te fekk laajul lolu allahu akbar def ci lako yees ba lako upp bu ko def mukk ndax amna ku koy def lo amna kumuy sooral ci lamuy wax te koku dara umpu ko allahu akbar koku dara umpu ko han koku li neub ci sa biir xel nga diko xalaat xam nako waxuma lak la nga gene sa lamay kon alquran moy nday xam xam yi nga xamne mbolam xam xam yi fofu la joge te jang ko dafa ñoo war xam nga li ëpp ci ñun dañoo fogné jang alquran bu la nexé rek la wa ñu né suñu société da mel non lañ ko loolu lañ ko jappé té wartéf la mag ñi dañ daan wax né lamari alquran jo gis farata la manam ndigal jo gis ci alquran alquran bëpp fi'l lamar bu mu indi farata la fi'lul amri bo jang ci alquran def ko farata la té yalla iqra'u la wax faqra'u ma tayassara kon kay kon ñun ñep dafa dañ ko wara jang dañ ko wara jang allahu akbar amma mokal ko lepp ak yoy nak lool mom yalla waxul fenn na mokal len ko lepp waye jang yi rasul sallallahu alaihi wasallam bimu fi joge sax ñu mokal alquran gannaaw bari wu dedet waye nak jang ci ma tayassara min alquran lool farata la ci julit bu ne allahu akbar ci kon war nañu jëlaat suñu bop delo wat ko alquran xolaat ay joxañam deug la damay wax ne julit bepp conséquence mom ag manam bepp problème bu taxaw ci sa kanam so delo ci téré borom bi rek mu won la solution nga dem wallahi mu won la solution ci loolu nga dem wallahi wallahi tek tal la yoon nga wara baw pour yoon fi nga tollu ni nga mëna yëy ci jall amul dara lu mbay wallahi deug la xam nga yalla bo waxé né inna allaha la yasta'i an yadrig masma bu'udatan fima fawqaha cheikh ibrahim sallallahu anhu gisna ci ben tafsiram la ma deg ko kon mune yalla bu waxe ne ma ba'udatan fima fawqaha mune ndax xam yo limi tuti tuti jëm cieur bu ñay am yo am nako wa te yo am na cieur bu ñay amut ndax yo am na mag te ñay am na ño yo am na ño bu min kon tuddu tuddu ko yalla tuddu tuddu ko pour xewel waye ke mana nek ci mom go wara jang yow tafu akbar waaw xam nga leg la nga deg ci ne masalan min waxi seigne jeffi seigne touba wala buñ ne seigne touba wax nangam bu fakke lol depo wut ak alcorane wala depo wut sunna lolo ki wut bo deg na ko batay mom ci waxi cheikh ibrahim ngi mune bu cheikh tidiane waxe na su ngeen degge sama wax pese len ko ci alquran ak sunna bu ngeen ko ci gisut du sama wax mune lol limi tektale moy demal nga jangi parce que muno pese genn wax ci alquran sunna te jangu alquran sunna wallahi alazim manam kon soñe deug la manam yow mi ab taru kon mi ngi lay alerter ne yow jang rek la war
ndax bo déggé cadre mën ko ciapé sa ji yow nan nga mëna pécé waxi Seigne Touba ci alcorane ak sunna te jangoo alcorane jangoo sunna lu nek erreur rek erreur rek kon nak fo ñeen ko gëstu ji ndax ñu mën ko ci natalé pécé ko ci kon dal ci gatal sunu kilifa yu bax ñam alcorane lañ defal muy sen alal mom lañ defal muy sen lepp wallahi mo len may lepp de kanzi kitabullah wallahi lolou wax de sama ndambu moy téré bi yalla téré bi sun borom bi mom rek mom la bo do alalam wax nañ ne moso ko jox dara mu talal ko talal xam nang ko luddul téré sun borom tabarak wa taala doyna alal de lolou doyna alal seuk wallahi seuk wa doyna alal seuk ndax way kat ba da fay wax ne mune walaysa li jahilin fi nas mughnin walaw mulkul araqi lahu ta'atta mune ku ab jahil amut kom donte dafa momon nguru eraget buñ ko yalla joxon mu yelef eraget te muy jahil mune amul dara amul dara amul dara wallahi ndax xam xam rek moy alal jo xamne lokoy genné mu yok so ci naye mu wañé ko waye poñot ni mom lu mu bari bari suko agrir la ré jeex rek jeex rek sey rek la ilaha amul ben alal bu ni ñëmé jor xey di joxe ba ngon suba nga xiyal lal di joxe ba ngon ginaaw nga xiyal la nga di joxe ba ngon bu ko dundé sa gëru dund alal ji da yok amul day jeex dé ak xam xam rek gennaw su bo lam ko gis mo lal darsu bu xeyé tok ci darsom bu wéru at mu wésu mu xam lu mu xamuton ndax jang la wallahi la azim la ilaha illa kon alquran nga non nañ ci delu buñ bëggé mucc alhamdulillah nañ ci delu buñ bëggé mucc lolou la yenen bi waxon taraktu fikum amrayni lan tadillu ma in tamassaktum bihima moy kitaballahi wa sunnati kon kep kuy julit yenen bi di sa kilifa naga bayyi xel lolou bayyi xel li seigne alaji wax nañu bayyi xel ne jang alquran ngir xam sunu farata farata la ci ñun ndax ay jami yalla lañ te amul kenn ku ne ci ñun lolul ne li tax nga exister waxon nako moy jamu yalla nañ ko set niko borom bi tege wama khalaqtu la wax wama khalaqtul jinna wal insa illa gis nga ko kon ben objectif tax ñu dess suuf jamu gogu mënul wër mukk fek jangu ñu alquran nañ jël njabot gi kon jangal len alquran lool rek la bëgg déggé ci sa wax ji te yakarna lool rek nga bëggona wax jërëjëf seigne hadji seyna omar kon yakarna jangale katu alquran amna dayu de koku jappuna yamula ken sama xel nga daj hadith bo xamne mom la lay jox khayrukum man ta'allamal qur'ana wa 'allamahu lolou kon bo ci don ñew ngir gëna motiver nak jangale katé alquran ndax ñi ngi daj lu ne nak ñi ngi dégg lu nekkit nak ñi ngi leen di tuuma lu ne ñi ngi leen di duggal fu ne ñi ngi leen di jaboliser ñi ngi leen di nangam waye jappuna ne man nga leena soñu bañ xamne lolou motivation seigne omar waaw akay jërëjëf oustaz di rafetlu li fi seigne bi leral legi ñu ci sauf tout rek alhamdullilah ñi ñew ci li nga wax muy alquran nek gi nek di ballo way xam xam yi deug la nga ma faratna fil kitab min shay'in alquran wax deug la sun borom neena alquran bayiwul dara dedet bari na tay lu science di trouver lo xamne science mi ngi koy doga iktisaf mi ngi koy doga découvrir te fek alquran waxon nako ca bu yag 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 wallahi ci xamel misal rek lu melni fatq ratq anna samawati wal arda kanata ratqan fa fatakhnahuma science trouver na ma am souf ak asaman dañu nekkon ben bul bu collé yalla neena ma ñew ma séparer len gis nga lu abak alquran di wax waaw nim yagge batay alquran nek gim nek nday xam xam yi manam day lo xamne nit lu meuna xam am bu pass passu alquran nekul ci mom rek xam xam ba jeriñ lam ko wara jeriñ ci digënté mak borom mom mom lolu am deug la mën na ci am ko mak aduna nak way digënté mak borom mom mom la señ bi don leral leg am señ tuba bu wax ci masaliku jannan wa afdalul ulum bil ilahi tawhid rabbina ala ittifaqi wa ba'dahu tafsir lil qur'an thumma al hadith qalahu dayman yeb boko daqate day del ci wat al qur'an qur'an la rek wa ndax tawhid wetal yalla al qur'an mo lay jangal noy wetale yalla tafsiruhu lil tafsiru al qur'an tafsiru al qur'an mom tekki na bopam al qur'an lay tekki hadith al qur'an lay ñew di leral ak sama borom ma yentu ko anil hawa in huwa ila wahyin yuha hadithu yentu bil yentu bi yalla ne lu wax mako wahyu mu wax kon negate pas pasum al qur'an moy nek ci yow ba tax li nga xam nga mën ko jeriño mu deppok ni sunu borom bëgg bu ëllëgé nga am ci fi teranga bu ëllëgé nga am ci teranga te tek sunu borom ani gi señ bi waxé tay do jox nit liggéey bo xamne dang ko ci fay 1 million bu liggéey la ñëgu 500 000 ba do nek ci marché bi di jaay lo xamné 500 la wara jar nga jaay ko 2000 dedet ko defé kéw jang jang na quand même
dugg nga ci école commerce jangal marketing communication nga am ci diplôme yi dul jeex waye nak pass pass bu wara tok ci yow ba tax nga jeuf ragal yalla mo fa newul mo fa newul moy baytul seigne touba bi mi wax na innal ladzi lam yakhsha rabbal alamin laysa bi alim kon lam ci tek wala ofnal funun waw don ki ragalul yalla mu jeexele fa ne xam ñew tok illallah seigne oumar daguma la mais da nga tollu fu am solo xam nga lutax ñun suñu problème société yépp moy jang nañ quand même mais jang mi dafa li ngeen di wax ni mo fa nekkul motax nga gis tay problème yi am kuñ denk dara mu détourner ko ñepp ko bok mu détourner ko ko xamne dañ ko liggey lo dara defut telam ci wara def kon yakarna fu am solo mo tollu seigne touba fa al-ilmu ma aksaba qasiyat al-alim faman qala minha fa jahilun mulim la ilaha illa allah lol manam xam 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 moy lo xamne day fagulo nit ki ragal yalla innama yakhsallaha min ibadihi al-ulama la ilaha illa allah lan kon lo meuna xam ta khashé nek fa ragal yalla nek fa lan koku ab jahil la jahil la ko xane ko sun borom yedd la kon motax al-quran lima bëgg wax rek ci teunk moy al-quran moy moy ndayu xam xam yi al-quran moy ñu netali xibaaru ñu jitu won Quran mo ñu netali la wara xew ëlëk lepp alquran mo ñu xamal alquran mo atté suñu digënté wallahi man lam yahkum bima anzalallahu alaykumul kafirun zalimun fasiqun mo lañu wara atté buñ ko atté wo rek dañuy manu alhamdullilah motax ku koy waxé rek toujours la wax dëgg lay doon ndax mom leppam dëgg la sadaqallahu alazim wa balagha rasuluhu alkarim légui nak kiko jàngalé li nga wax hadith bobu rek doyon na ci sëkk khayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu tayent صارخ المصدوق ما هو واحد ينت علي الصلاه والسلام كوك موم لوم واخ رك وينت قران الهوى واخي بان نخ مكا كي تي گن موي كي جانغ ديكو جانغالي موم جانغالي كات لا وون صلى الله عليه وسلم هو الذي بعث في الاميين رسولا منهم يدلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه صلى الله عليه وسلم يالا داكو يوني تي ньо خامنا ايليتر لاج موي ньо خامنا جانغو نون موي وا مكه واي گيس نكو ميشن بي غير مو دوخ سا فاو دا دا فا نيو بور جانغال لين fa ñew fu jangal len ngir lika yalla yoni ci ñom ñu mën ko gëm hmm insha allah ab jangale katul alquran lo ko yallimuhumul kitab ngir mu ñew jangal ñiko yalla yoni xam wa makka ñam jamono wante lon ak ñun xet yu yep ndax ci ñoom ak ci jangalem ci alquran yexé ci ñun ak sahaba yi ka andalon yalla yalla gëreem len allahumma amin anas ibn malik radiyallahu anhu dafa wax ne ahlul qur'ani ahlul lahi wa qasatuhu ena jangale katu alquran yi ñoy ñoy wa keur yalla motay fi liñuy sawo di wa keur señ diiw la bok am lu rek teranga la deug la wa keur señ diiw la bok tay kenn day teul fi ñepp suk simi sen baxana simi sen dal suk ñi ni setu señ diiw la wala doomu señ diiw la deug la teranga la barke la bok suñu borom defal lool limi mag mag nak ci cadre nit la ci cadre nit la señ diiw lañuy wax ay yi nak mo wa keur yalla la wax alquran ahlul lah wa khassatuhu wa khassatuhu tan ñu yamuñ ci am nga keur gi sa lele war ko da am ño xamne ño gëna xejji ci mom am ño ko gëna jégué ñoy tipo yalla ñoy tipo yalla ñom la yalla jago inshallah legi abu hurayra radhiyallahu anhu dafa ne yentu bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ya aba hurayrata تعلم القران وعلمه الناس جانغال القران تديكو جانغالي يا ابو هريره ولا تزالك ذلك حتى ياتيك الموت تبول سي جوك ساختي ساختي بكرو غاي فاتو فان اتاك الموت انت كذلك حجت الملائكه الى خبرك نينا لول بو سي ساخاي موي دي جانغالي القران ديكو جانغ ديكو جانغالي با دي ديكل غا فاتو نينا فوني لا مانا دنج malaika yi dañ la fa fek difa acc ci di ziar ci comme nit ñi di dagge be di yeg avion di dem makka di ziar gen ta salam di acc kaaba di ziar kaaba ga diko wone né non lañuy ñëwé ci sa ci sa ci sa bammel kama tahajjul mu'minuna ila baytillahi alharam ak yu bare bare yo xamna oustaz meles nako wax ci ngeenelu ko xamna ni mom da fay jangale alquran mu yeen salam dafa netali muni ليت الاسراء والمعراج ماي كرك بيكو سونو بروم رانياني ييغيكو ني دا فا ديغ بات بو خامني دا فا واخ نانكو يا محمد مر امتك ان يكرموا ثلاثه ديغلال ساو خيت نانترال نيت نيت ني موم نان لن باي خيل بو باخ دي لن ترال كي نديكو مي الوالد واي جور نانكو ترال وا وخد ربك ان لا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا
way jur nañuy rafetal jëm ci mom wala taqul lahum uffin wala tanhum qul lahum qawlan kariman del wax ak ñom wax ju baax bu len gëdd respecté len dal alquran diglé borom xam xam dañ koy téral ta sax ne kun aliman mutaalliman aw muhibban aw mustami'an wa taqul khamis fatahlik allahu akbar kon borom xam xam nañ ko respecté jox ko cër jox ko gëdd waccé ko waccu way li liñuy wax baat bu mu ñu xewal waccé la sa waccu way borom xam nañ ko waccu way bi ko yalla waccé ndax waccu way bi ko yalla waccé motax adama mu digulon malaaka yi ñu sujjetal ko waccu way bi ko yalla waccé motax musa limi nekk yenent bok ci ulul azm sun borom digal ko mu and ak khudar day jëfé indigul khudar to khudar nekkul ab yenent dedet ci li gëna siiw ko xébu won la kay ci zahir jaana tak ko manako ci zahir ah jaana tak musa ci yenen juroom yenen ti gën la bok juroom yenen ti gën ulul azm iza qasna minna nabiyyin mithaqan minkum min nuuh ibrahim wa musa wa isa wa qasna minhum mithaqan khalisa musa ulul azm ci la bok waye nak mo topon khudar khudar diko joxagn muy def diko digal muy def mu nek ab talib kon waccu way xam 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 ba way kon wax xam xam bu gam nañ len wacce sen waccu way bi len yalla wacce neena bi ci dess nak moy hamilul qur'an li nga xamne nak mom mo gad alquran diko ligeyal may ki sax ci alquran diko jang ak diko jangale ko saxam ci teunk deug la deug deug jangale alquran mom metti geñu ko rek wallahi dedet geccu geñu ko yeeg yent bi mu ne nañ moytu bat bi di wax ak yent sallam ne ko nañ moytu di len merlo ñett ñooñu nañ metti di len merlo ndax buñu len merlo mbañu doyo dal len boba man damay mer ta sama mer baxul man yalla baax inna ghadabi yastaddu ala man yuqdibuhum manam ku len di merlo sama mer dina metti lol ci yow yalla yalla musal ci meru yalla yalla ci yalla musal dadi wax dadi waxane ya muhammad ahlul qur'an hum ahli ja'altuhum indakum fi dunya ikraman li ahliha ba ni jangale alquran ñoñu sama wa keur lañ dama leen indi ci aduna ngi terele ko wa aduna ana walawla kaunul qur'an mahfusan fi sudurihim lahalakati ad-dunya wa ma 'alayha wallahi bu nekutan alquran ñiñ mokal ci sen dënd yi diko defaat ci dënd xalé yi kon aduna tukkel nako bi yalla ñoo garantie Allahu akbar ma sha Allah ma sha Allah sayyidna Umar kon yakarna borom xam xam amna dayo ma sha Allah ngi fatali ko waxi way kat bobé di ahmad sawqi bi wax qum lil muallim wafihi tabjila dani ka dal muallimu an yakuna rasula dani ka khalasna nek ab yonent wallahi muy poser question sa alimta ashrafa aw ajalla min allazi yabni wa yunshi'u anfusan wa uqula nena ndax yow xam nga ku gëna tedd wala ku gëna mag ki nga xamne day construire manam day tabax nit ak xelam ko xam nga mo gëna mag ki tabax tabax bi ndax ki tabax tabax bi kako tabax deug wax deug la motax mu ne ko subhanakallahumma da ko mom ya xelam dañ ne ki ñeek tabax nak kon yalla la subhanakallahumma yow khayru muallimin ta khayru muallim allamta bil qalamil qurun al ula allahu akbar kon xam xam dafa am solo julit ñu war ci farlu war señ alhaji kon japp na ne war nañu delo ñukal kilifa yi nak cheikh mohammed sissé ah jappuna ne tay su ngeen toge fi yow ak njabot gi yeb nga wuf len ngeen di meuna ballalo ci alquran di wax lu yegalat gem yalla yi xam gem yalla day yeg di wacc li borom xam ka won al iman yazid wa yanqus wallahi lazim ñu xam nga jotay bi bu fekkone chaque jour ñu ci dekk nit ñi dañ jang alquran deug la ñu fekkone ñepp ngui koy baye xel chaque jour ñu def jotay yu mel dañ xam ne njeriñ li fi rek la ne yeneen yeb ay chaaxan problème yi ñi nekk yeb fin tol ni dañu détourner yoon wi rek waye yalla xamna li ñom cheikhul khadim nekkon ba am liñ am tay sen njabot gi am liñ am xam nga ni lool dara gënuko deug la te lool nak moy li kilifa yoyu defo kon ñoñu ñëmit taxaway biñ amone ci njabot ba mënon na semblu mel nonu so ci doon ñew tay moy kilifa gu maggu goge nga xamne tabaxal taxawal na lu reey reey parce que tombe bi mo bëgg ñu dugg légui moy ki jël domam jangal ko ba dom ji man dara ngeenel gi ci nek waye nak dañuy jël kilifa gi comme exemple so ci ñew lan nga ci duggé sa haaju waaw waaw bu ñu ñew ci lolu te jël misal ci serigne modou cissé mi nga xamné tay moy sunu wayjur damay joxe benn misal ci benn bis am benn mbokk mu ñew ci daara ja ne dañuy def recensement ci dongay ci suñu waxtaan ag ci ne
ndax goné yi buñ leen défalon cantine de scolaire ñu bayyi yalwaani manako lan moy cantine de scolaire mune manam utal leen ay ay lek dal bayyi ko fi ñu leen ko fi togal manako ndax da nga japp ne yalwaan me toroxtane la mune wax na xalé xam nga ni ñi taxawalo ci mbedd mi nangam manako lima lay jox misal moy man mi ngay waxal sampuma dara gi sama wajuro ko sampo te man la ñëk gis ci dom ju goor te yow xam nga ne baye ju ne bu sampé kër limi ñaan domam mag ba wootu ko fa defaral ko wallahi dara ji bam koy samp limi ñaan moy ma mag ba wootu ko fi yor ko jakk ji bim koy samp moy ma mag ba wootu ko fi yor ko wa ndax yaakar yoy nit dana ko am ci nit diko def lo xamna torox tanel defet ak sax ni wayjur beugé do encore yoyep soko bolé manako kon koku bu sampé dara ji man mat man may tawam bu mu jëk gis ci goor tuddé mo sëriñam sama yaay nek ci kër gi di toggu man may gaddu bol de yalwaane ka ñew bu doon luy torox la doom adama duma ci jaarale wallahi deug la formation la dé manako té misal mom it moy fi ma tok tay bo demone ci dara ja laaj ana doomi sëriñ bi dañ leen ki bo taxawon ci mbedd mi legi boktu an joté ñu rombal ak seen bol ta seen yaay ne ci kër gi lutax moy dama reccul dama gëreum fiñ ma jaarale motax ma jaarale wallahi kon lool mo doon taxaway serigne mawdou serigne mawdou la la bëgg wax rek wan gi mu wanon lepp gannaaw tan jangale alquran ak souffrir bu mu ci mëna am bu koy niru té seigne touba da wax nan laysa xam nu ko waxati ci khawli irkan ba laysa yughzini xawma la tambali beuy bu mom tay in kan aib yuzudun fi utamihum fasaka aibun nafisun laysa yughzini allahu akbar mu ngok bu fekke nga xamne sama aib moy deud gi ma deud yeen sen pognatu aduna mi ay way aib yo yele ak ma ci ene ak ma neex wallahi ndaysan lolou mo don dund serign mo do lolou pour ñu wané nak goné dom manam force la ci yow way jur wi ak la jox amel nga jangal ko deug la jangal ko diine nak la wax nga yar ko bepp njang bokay sol ci xelam tem dar ko xagn diinem gadul nga ko ak wallahi deug la te yeen ci sallallahu alayhi wasallam neena way juru mayut domam lu upp yar bu rafet ah sa dom amulo ben ndono goko bayil bu gëna reuy yar allahu akbar te yar dafa ñett lañuy boole di yar ba ñent yar jëm yar xel yar xol xol nak ak ruuhu sufyan kay dañ leen di boole leg leg buñ ne ruuhu jublu ci xol buñ ne xol jublu ci ruuhu waaw su ko defé yoy yëpp nak mom lañuy boole di yar ci nit leg leg nak way jur wi da fay japp ne yar bi war ci mom rek ci dom moy yar jëm ah ñu bari day jëm ji rek lañuy fal legi mom lañuy topato la ilaha illallah na sallu set na sallu rafet na sagmu ba set lek na lek lu bax lu besour jeexna fekk amna leneen fekk lam wara defar te defur ko lool nak mok yar ab bayyi ma sekk ben wallahi deug la wallahi ben rek la wallahi mok ki tagat naru go pour ma takal ko fas ki tagat am kuyam diko yafal pour euleug mu jaay mba mu jeriño ben la ilaha illallah fim la fi la ñoo ñu tane sax moy yow jëm ji ngay yara ka defar mom doko tak serat war ko te doko rendi doko jaay dedet la ilaha wax nga deug ba tax leele nga gis ku investir ci dom lo xamne su dom ji deme ba deugar bu ngeen xawé ju yaat lol tout rek sa aduna jeex wallahi waaw sa deug reccu waaw reccu rek la ciy fek wa iyaazu billah motax nak kon serigne modou nak fofu la doon dundu Seigne Modou fofu la doon dundu bo demone bo jamono ñun mo jur xam nga jur nit jangal ko ak ni jangal metti jangal nit jur ko jangal ko alquran musuma joge ci loxom ak mbollem fitna bo xam wala luy nuru choono bo kon lu donga dara wara jar dar dac ci dara ken ñu bokkon ci dara ñepp duñ la wax ne ki day dañ ko ci xamé nak do mu serigne bi la daaw ci def amna ben goor daf ma wax sax ne mo ne mo man bi ngay don goné xawmo ne musma nanguna serigne bi la jur ndaysan ba parce que situation yi la don top rek manako nak la nga fakk ma don sento bu fa jaaro nak man duma tok fi tay
wallahi wallahi fam ma don xolé pour mëna xamné moma jur bu don fofu la jaaroon ak man duma tok ci place wallahi deug la la ilaha illa alhamdullilah ye jeuf sa haji kon cheikh modou muy mohammed cissé yalla yalla fay ko barke alquranul karim ndax ite li nga wax doyna firnde amut lu way jur di defal dom lu gën yar ko deug la amut lu way jur di defal dom lu gën yar ko batu yar lañu wax batu yar bo gisé ñu tuddé ko batu yar amna lu muy tekki moy faaw nga sonnal ko faaw mu am choono ngir mu jëriñu histoire sax lañuy netali né Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mi ñëk recevoir wahyu dafa sonno deug la iqra ja waaw ñu koy fatali ci kuntu wa iqra deug na dafa sonno deug na dafa ñakku toy xam daw dem kër ga dassiruni zammiluni alquran fekkat fa ya ayul mudassir ya ayul muzammil ñak toy xam nan kër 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 ba khadija di jaxlé soxna si nan ko yow do am gatché yow nangam di waganté di dem ak ñew mais lool rek firndé la wallahi lazim wallahi lool firndé la deug la kon yoyu na ci wayjur yi bayyi xel ci xamné li gën ci li nga mëna défal sa dom moy nga jangal ko faratam ëlëk ba ëlëk bu ngeen poñowanté kanam borom ala akhillahu yawma izin ba'dhum li ba'din udwun illa almuttaqin yawma yafiru almar'u min akhi wa ummi abi sen khadim ma nga balma deug la dedet mom kay ñewal serigne bi bu mu démé ci mujjuk jamono yalla daf ko tagon tawat ndaysan yo xamna yagna ay at yo xamna muñ ta genn sax kërëm ñew ci jakk ji jakkar lo kër gi waye ñaari yi nga xamna yegna na lu fonkon la at mim ko ñëkke ñaka def bi ci jitu moy magal touba ndaysan da ngeen bañu doon gënal tuté lañuy japp suñu loxo dina yobbu ndaysan seigne bassirou nak mo doon serignam ndaysan mo suñu magal yi té jappul suñu loxo yobbu ñu daaru minam ci seigne moustapha bassirou ndaysan ba kamel ma bind man seigne moustapha lako jox fi ci pinci bi bassirou la seigne moustapha ñew ma ngi mom ñu and mu jox koko ma sha Allah motax ma ngi djeglu bis bi kon ñu ngi koy o seigne cheikh bassirou lo mi fi nekkal cheikh moussa nawel insha allah taala ndax mom daara ji daf ko tuddé won cheikh bassirou dafa waxon né daara ji suma atelier la jakk ji day jakkay yalla la jitewuma jakkay mourid jitewuma jakkay tidiane waye suma atelier nak seigne ko tuddé kuma neex suma tuddé nak cheikh moussa bassirou ndaysan ma sha allah motax on bis bi sa su ñëwé bu fa seigne ishaqa mu cheikh moussa seigne moussa di nek sa seigne ñun wax deug fi yalla mo yoron kliftef gi mo koy ubbi mo koy tej ba fiñ toll nit wala gog ñu koy sekk ak mom amul ben at bu ñewi te yonewuma ca mom ca touba keureum waye sa suñ koy communiquer da ngay deg ñu ne ci kliftefu seigne moussa nawel ndax seigne moussa basirou jakk je tay mo fu ñeuk julli ñu def ko barak keneen tan mu dalo ko waxtu timis ndeysa fekk ñu liggey ci tabag gi ba pare mu def ko ndeysa lolu moy li nga xamne mom la bëggona waxat fofu seigne modou mi nga xamne tay mo taxawalon bërb bobu taxawal jakk joju seigne bassirou seigne moustapha kon seigne bassirou nekkon serignam ci histoire bu xawa guddou ndeysan dama bëgg wax na seigne modou momu mom neena kërak bimu dalé jang la gëjë gis bayam ay ga hay dalla bañuy taggé serignam ne bayam gañu na mom biñ déparé mok sëriñam doxé salum outi ndjaga ñaaw ci sin am nañ semaine ci yoon bi soga ak la ilaha illallah da fekk bobu baaji lañ ko tagge ok c'est lolu no waaw lolu da melni buñ koy netti day melni mustahil fi tolni ci jamono tay bi kon ñoñu luñ am rek yaakarna tarbiya kessa ak daj motax ñu am ko xamna inna allaha la yudhi'u ajra man ahsana yalla yalla fay leen yalla yalla fay leen sayyidna umar kon kilifa yoyu yal na len yalla fay ci taxaway yi ba mbir mi tollu ci fi tay nga xamne dara jam mi continue di wey señ alhaji mi nek kilifa gi gen and ci di bay war wi bokku yit ci ñi jëmmal alquran man ma xam ko ci dekk bi di kaolax and ci ak kilifa yi tambale won jotay bi yeb ñom imam bay serigne diom ñom mohammed lamine fall ñu koy nuyu bu baakha baax fi am jotayam la melni dara ji mi ngi continuer ba tay njang ma magay dox ba legi leg leg ngeen amal bis bo xamne bisub ñaan la deug la waye bisub soñat dongay la pour ñu gëna jublu wat ci dara ji lolu so ci doon ñew rek su ko defé comme jotay bi li ci dess bretu su ko defé ñu tank inshallah jerejeuf oustaz inshallah ñi ngi rafet lu kaddu serigne bax lim ko waxe rek ki ngi ko laaj nonu cheikh mohammed cissé radiyallahu anhu ci tank rek man toujours sama wax da wax ne
ben wali la won ci wali yalla yi deug la wallahi parce que dafa wutu waaw wali lu lay teggi tak jana tak moy ku wutu yalla ci mission ci minde bi minde fam bi allahu akbar muy ko xamne dundam gep alquran la ni nga serigne bi waxe muy bim nim ko am bim mate dal jang dal jang fam nekkon ci sin ndax ñom way juuram de serigne jarga sisse bok ci mag ñi joge won salum fekkon serigne touba mortani bok serigne touba yewé moko yebalon sin am lolo ko yobbu sin mom serigne jarga mi nga den ci ñaaxar ñun fofu lañ koy ziaré je chaque année allahu akbar serigne modou mi ngi gané aduna dëkk juwa ngeejeen ngeejeen ko Ousmane Tano jëng dëkk ci sin fofu la serigne modou gagné at 1925 ay gis nga fofu ci juwa la gogu la ñëk dalay jank jugé fa ñëw Kaolack serigne Dar Mamad Seck serigne Mamad Seck ngay fi ay magam jël ci ko fi dem ak mom kër Tiend dem ak mom sant bab mom dem ak mom cianga dem kër Mbeud Yassine sa mam bi jur sa baye fa la watto alquran fa la ko taré nga fa dem ci serignam kër Mamour Seck bi nga xamne mom la tuddé serign bi fofu la jangé xam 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 ko dundem gep ci daara lako def lima lay wax ni dir bu bari dir bu yag mi ngi jangalé walé Léegi di daan ñëw Kaolack di fi noor si di fi ànd ak ay taalibé di delluwaat Saloum ba 1970 nag la ñëw Kaolack nag daal di fi samp ba léegi daara jàng fi ba ko day gis ne dundee gépp alquran dëgg la jàng ak léegi jàngale ak di jaamu yàlla borom moom la mas di taamu moo koy marché yàlla loolu laa waxoon lu rek la mas a taamu jàng julli jàngale ak di jaamu yàlla borom loolu la mas di taamu li firndeel loolu maam sëriñ bii am nay jamono dama loolu fekkewuma ko waaye Kader Fall mu ne ko ministre de l'éducation nationale ñoo dëkkoon goor yi ndëkkaloon xam ne dañ doon ànd ak sëriñ bi ndax yàlla da ko dimbale woon ci loolu nag moom sëriñ Modou ay mag sa mag ñi sa dañ daan jàngal am na mag ñoo xam ne dañ leen di nettali ba Aliou Dieng man xam naa ko fekkee naa ci moom lu bëree bëri am na beneen góor bu tuddoon góor Dour Dieng Sam la dëkkoon ñooñu ñëpp ku ci nekk ba ngay ñëw sëriñ Modou baaxamoo ko xamee woo baax te ku ci nekk dem nga bay jàng kaamil te ay borom kër lañ li ma lay wax nii dañu liggéey ba retraité bay jàngal kaamil seen bopp ñi jàng ay laxdar yi mag lañ ñëwee ci mag lañ dama retraité dañu dem retraité moy na serigne ba daan def ndiarim daan tombal mag ñi dañu dem retraité doga ñew dama nek Kader Fall wax nañ ko pour mu jël serigne bi comme ko may taw ndeysane pour mu doko ci l'éducation nationale ndeysane dama ne daara jëme ci jaaxal serigne nako man sama bëggul la ilaha illallah ci yalla wu lol ñu tegal lako jamono joju moy xalo leer kan jere waaw xalo leer kan a jahata tahus jawaiza waye nak alhamdullilah sant suñu borom alquran nan fa khalafa min bahdihim khalfun lol daluko adam wa salat salat wa tabon sala dedet lol daluko alhamdullilah ginaaw bu mu fi joge deug deug ndax man mi di wax ci daara ji la genné fekk na jëwone serigne modou waye serigne bi la yalla dogal man ci loxom la jaar machallah ko man rek ben exemple la bu wone ni ginaaw serigne bi man na ci sukkandiku man yefi mi ngi dox ndeysa waxuma la daara ji doxin wi ci jamono ji niñ soppé njangin wi jëlé ko ci njangum ciosan ma légui indi ko ci jang mi nga xam dafa depp ak jamono te non la alquran diglé won sa waratilil qur'ana tartilan alquran ñukoy jang niñ ko wara jangé li ci ayu ci ahkam tajwidiyya li ci ayu ci ay makharijul huruf ak yoyep deug deug légui daara ji li ci liggé liggé bu am solo ba ci likoy firndel rek moy fiñu tok amna concours bu fi am bo xamne mom kay nak ma cey jitu sama xalé gi ci xam ni ci indi suñu xalé daaw ñoo jëlon 3ème way bi ñëk ba bi top bi jale ni ñoo jël 2ème ñi ngi ñaan bi ñoo jël premier inshallah rabbi non kay la wara dewe inshallah yalla nako yalla dogal inshallah rabbi taala amin ya rab machallah xali di tari nak di mokal alquran bu baax man mi wax kenn laaj ci daara ji la mokalé ci loxo serigne bi beq bind kamil jang fam xam ba joge fa ñew eusheur machallah nit bi serigne bi genn aduna ak legui man bi may mokal bob serigne bi mi ngi fi sama kamil gis nako ay bob mi ngi magge mi ngi wéré di waye ginaaw bu mu genné aduna 2008 wa 2002 la genn aduna la bëgg wax 2002 la genn aduna fan wéré fan ci wéré gam sa yu bis bi delu sété serigne bi diñu dajalé ñi jang kamil diko ñaanal waye ci 2008 nak ci lañ tambalé nak diko jëmmal tombe ak mom domam di tawam di mustafa ak jarbatam cheikh ahmed tidiane mokal ndawon alquran te ñooñu bañuy dal kérok dañu nekkon te kër gay ciow xuma lay rek mu romb rek señ bi nako ñi ñuy bayale man nañu dal jàngale bi leen dégg ñi wax fi tay yobul leen ci daara ja man nañu dal waaw mag ni ak gañ mëna sétlu waaw c'est nak mokal nak depok 2008 depok tarimi ñaan gi ñu def ko ci
ci bis bobu depuis bis at momu jalle ba legui amul at mu jot ta amul amna xala yu tari ma sha Allah 2008 ba legui ma sha Allah bobu legui buñuy nat li fi tari am suma tul juroom fukki dege nako Allahu akbar la ilaha illallah daara ji legui amul ci daara ji kesse am daara ji ci jundo ñu koy xar sara bo deme ba boy genn kawlax seññu mi ngi sanc fofu de ko sar sara ko fi rente ak rek xale juroomi xale war nañu tari amna ben xale bo xamne fofu lay joge may fo ci école mamoun djébi fofu ngay wacce rek dug ci bir na Touba dame daru mo xale wala may juwala am daara yi tassaro nañ la bëgg wax liggey bi gënna yaa baax lool kay moy liggey bu barkel ma sha Allah deug daara ju mom ginaaw serigne bi ñi ngi sant bu baaxa baax deug yalla serigne bi am na liggey bu ama am solo bo xamne bo xamne legi serigne alhaji mu melni waxtu wi jeexna waye ngeen amal nak bes bo xamne ci ngeen di fatali ko kilifa ga waye ci ngeen di wone len ci jëfi donga yi ci tewayu kilifay dekk bi ak mbollem ño xamne alquran ñor na len bes bobu numuy debé sen haji ma sha Allah bes le bo xamne bes bu am solo la kon niko mbokk mi waxe serigne bi bi mu genee jamono ak legi ran lay nekk ñaar fukki at Allah yalla yaram ndax 2002 ba 2022 ñaar fukki at la waye 2008 lañu tambalé dajalé tollalé tarim alquranum goné yi ak bisam bi nga xamne legui ci misal bis bi mo nga wara nek la 27 octobre manam alkhamis ji di dik alkhamis tay ci su delu se waye alarba ja insha Allah xale wara tari dañu bëgg ñu tari kamel bi ci ben jotaay kenn ku ci nek dañ la geewal bo la laq ay kaam ñu wër la nga tari ñoo ñu alarba lañ koy def motalima nak timis gi lay doon buñu gile timis ba nopi kenn ku ne ñew motali la dessé ci kanamu kilifa yeek say ay jour ak yeb ñu def fa ay waxtaan ci jakka ji ci guddiga hmm lepp ci allah rabbi lay do ci allah rabbi lay do bu ëlëk sa nak ñu xey jangum kamil kamil yoy su paré imam bay serigne job yalla fi yag lool te wër mo daan ñew jang xatmu bi machallah ñu ko ci sentu bu xet nak suñu jangé xatmu bi continue ci ay waxtaan jëm ci jëm ji nga xamne mo soson dara ji ndeysan su ko defé nekk ci loolu ba waxtu añ jot bi may yëkëti sank sax li ma bëggoon a nett li mooy lim tardé woon te fonkoon ko mooy premier naafila bi nga xam ne fekk na mu tawar munta ñëw ci jàkk ji sama bàjjan bi bokk ak moom ndey fekk ko fi dafa génn ci jàkk ji fekk ko ci njowaar ga di jooy mu ne ko Fatniane lan la mu ne ko bilaay mbooloo mi nekk ci jàkk ji moos nga taxaw ji munul ñëw ñëw mu ne ko Fatniane santoo yàlla mu ne fii ma tëdd xol ba sedd laa fi tëddee man fa may tëdd muy métti wet weesu naa ko bu fekkoon jamono bii de keneen alaaji mën faa taxaw di ko def sax nga mën a wax la ilaha illallah wallahi loolu mooy benn bi dégg la beneen bi mooy màggalu Touba gi ma doon tàmbali tudd góog ma ñàggal gi mu ñàkk njëkk a ñëw bañ màggale see ba ñëw mu ne ma kaay nett li ma màggal gi ni mu demee ma di ko waxtaanal kuréel yaag xam ne yaag nangam nangam ma ne ko waaye man damaa toggoo yaag ma ne yow li mu kaamel yi ñu fi jàng yëpp ndeke yow yaa ko jàng mu ne ma ci naka ma ne ko ah damaa dégg ñu naan diw jàng na kaamel diw jàng na kaamel ma xool mbooloo mi toogoon di yor par jukki xale bu ma fa gis boo ko jàngalut rek maa ko jàngal ma ne kon yow kenn ëppaliwul rek mën na ma yow da gën ngaa dalal sama xel daal di kontaan di ree te boobu mënul dara dëgg la boobu bu bëggee jóg kaa yëkkati ma la lay wax ndeysaan waaye bu ngeen di waxtaan doo ko yëg wallahi ndeysaan kon moom la ñuy defal bis bii nag ñuy séntu nii bu ko caa fàttaliku ci alquran yi mu bëggoon lool bu ko caa ñaanalit ci lim ñu waxoon ne lu ngeen may ñaanal ëllëg neen ko defee ci jàkk ji loolu la ñuy waajal ci insha allah am na am na ñu fi war a tari góor ak jigéen insha allah loolu it ci lu bees la ci ndax it wax dëgg fi yàlla ñun moo ñu jàngal waaye nag ku ne jigéen gu ñu fi géew di tari alquran moom gannaawoon la fi am insha allah donte am na góor yu fi tari alquran ci la ronam ñun ci la man ci laa bokk binub kaamil wax naa ko fi léegi waaye am naa gone gu jigéen gu ñu géewal fii muy tari alquran man am naa ci doom ñu jigéen masa allah ju ma tudde sama yaay tey ay geneen xale yu jigéen a ngi fi di war a tari insha allah ci àllarba jooyu muy lu am solo waaw kon loolu it sañ Kadim ñu ngi ciy invité rajo bi télé bi insha allahu taala ñu ngi ciy invité télé bi parce que it nag wax dëgg fi yàlla télé bi sunu télé la waaw télévision ñu télé la télé daara ji la waaw télé daara ji la dinaa profité nag wax dëgg fi yàlla delloo njukkal bu baax waa Baye FM ñoo ma njëkk invité fii ci rajo ci Kaolack ndeysaan wax dëgg fi yàlla sama bis boobu waa ji kii muy kii Diagne
Baye Mbaye ki Diagne dedet ki yoron ki émission Daara yi Baye Mari Diagne ñew na fa ba ci bir jakk ja dafa reportage bu am solo ci Daara ma ngay profito sax di la wax dañ am émission bu mel nonu bo xamné khassatan li Daara lay doon di dem ci Daara yi di nemeku Daara yi di safuante ak ñom di deglu di wané su ko défé lool yépp insha Allah taala jappal né télévision bi dina ci bay waram muy lu am solo señ Hadji doonon lu am solo Seydina Omar yakarna daño yexsi fi waxtu bi jotté ndax liñ ñi teunkulon ci waxtu jeexna wa japp na dañ bëggona teunkit lu ci bari teunk nañu ko te it moy xam xam ak jëriñ li mu am waye xam xam ni mu nekké ndey xam xam yépp nga xamne ko ci ñongu moy alquran ko ci moy ngoyo ci dara waye niki nonu ki di jang ak ki jangale ngeenel gi ñu am manam jangale kat bi ngeenel gi mo am waye ñu jëlone exemple nak Serigne Modou Cissé nga xamne tay yeen buñ toge fi nit ñi man leena deglu waye wala bu ku jaar seen loxo ngeenel yeb day delu ci mom delu ci Muhammad delu ci sunu borom mu melni kon Seydina Omar waxtu wi jeexna ma bayila rek ci kaddu yu mujju insha Allah taala nga tagato walé su ko défé so paré señ Alhadji tagato ñu yëkëti jotaay bi insha Allah taala jërëjëf oustaz xamna tagato gi dama koy tejé lettre bi nga xamné señ Touba moko dénkaané won jëmlé ko ci mourid yépp gira bu mu nuyo ba paré sant yalla julli ci enti bi mu né fa inni amartu kullu man ta'allaqa bi wajhi llahi ta'ala al-karimi bi ta'allumi al-aqaidi wa at-tawhidi ahkami at-tahareti wa as-salati wa as-siyami wa ghayriha min kulli ma yajibu 'ala al-mukallafin wa inni takallaftu lakum wa lakun bi tawali fa yakunu fiha jami'u dhalika wajhi llahi ta'ala al-karim tankal tankal señ Touba dafa wax né man digal na képp ko xamné da nga aju ci man te yalla tax nga jema xamlu bay wërélé sa pass pass sa digënté ak sa borom tawhid moy tawhid lu wa melni atay lab jëm ko xam melni atay julli xam ko melni atay koor xam ko yudul yoyu ci nga xamné dafa war bép mu kalaf man nak warlu na len yeen muri yu goori ak yu jigen yépp ci ay talif yo xamné lepp lu ngeen yittowo ci lol di ngeen ko kon li wax moy am murid mom warta ñaka xam ndax señ Touba mi ñaakar am li la wax téré ak bari alquran timin nak señ Touba xane zahara li ana ihtisaban bil kitab hadith al mustafa huwa sawab ne logique bi dal moy teunk ci alquran moy lol moy logique kon ñi ngi santane bu baax jere jeuf seydina di jaajeufal ñep di nuyu suñu mbokk yi nek gambi suñu babu ak suñu khasum di nuyu baax di len ziar machallah di len yegal bis bi di len ci wo mbollem ku ñu doon setan rek Touba ñom suñu mamu suñu khas ñep rek wa dakar machallah baye wuñ kenn jere jeuf di ziar ñep di ñaanal serigne bi yalla yag ko lol te wëral jere jeuf barkal alquran jere jeuf Seydina Omar amon nañ ngekté and ak yow ndaw ga waye ndaw lu bëgg xam xam danika magla su bo defé ñing lay gëna encourager rek ci taxaway ci yoon wi insha Allah ta xamné do ko réccu mukk lé insha Allah waaw ndax yoonu xam xam kèn lu ci né nan suma yegoon mukk kana ñak né ci yoonu xam xam nan suma yegoon waye xam xam mom liñu alquran wax la ñu gëm képp ku ci ne moy ci yalla dula neenal inna allaha la yudhi'u ajra al muhsinin benen mëna ajra man ahsana amalan sayna halaj al haji kaddu gi xamna kaddu gi ñuy teje waxtan wi rek insha allah taala okay xamna ma limay teje moy dana ma sante yalla li ci nabi sallallahu alayhi wasallam dila jaay jëfal bu baax di ñaanal it bërepp bi ñu nekk sun borom yo ko gën ko taar gën ko natal amin ci barke al quran amin may di wo mbokk yi talibé yima bokal daara ji ndax waxna né du bisu serigne alhadji mi bisu serigne modou la deug la té man dama juddu mata da jang fekk fi ay nit ñuy jang kon ñoy ñi sama magi daara lañu deug la ñoy ñepp nak ma ngi ci wo ki nga xamne mo nekk fi ci dëkk bi tay bok ci magi daara yoyu serigne cheikhou ñaan machallah ak mbotay gi nga xamne am nañ sos nañ ko muy nak magi daara yef ñakoon te kiko jité de serigne khassum nek Touba ak mbollem yi ci aju ñep ñu ngi leen ci oñu tew ci ci bax di ci woy dekk ndoy yi wax deug fi Allah moy suñu dekk ndoy yi dekkal fay ci daara ja ak japp gi ñu japp ci daara ja ak wormal gi dama wax ne fonk gi dekk ndoy yi fonk daara ji doyna ci seuk jamono yi ñu defé corona bi tejj nit ñi boba de daara ji la fay ñew ci ñam mën na dundal ñaari daara ji wallahi te yeb dekk ndoye te yeb dekk ndoye ko yi da nga xamne askan wi bëgg nañu baax nit ñi leen ko xamalu te paré bëgg jaar seen digg ak ñom daara dañ ko ragal lo nit ñi waye nit ñi bëgg nañ ko dañ ko bëgg ba paré ñu bëgg leen ko ragal lo légui nañu koy bëgg ñëmé
tay dañ ko ñëmé bëgg ñëmé ndax xam nga dafa comme and nak zahir légui nit ñang ci zahir ci gono yi di jël jël ay di ñangam nang wallahi deug lo tax ñukoy bëgg ñëmé fimu tollu ni ganna soxna ndate dal soxna ndate mom kon xel dañ nako fi dolli lolu mom may wax ja mo tax goj ba duñ leen ñu ngi leen di gëreem ñom ñep bis bi dañ ci taxaw bo fa ñëwé da ngay yému ci yalla señ Omar mi bi mi nekké ci école bi nga xamné wa école bi yépp da ñëw goor ak jigen buñ jangul japp ci xidmé yi deug deug lolu ñom xam nañ ci limay wax dal mbolem koy moromam nga xamné bokkon nga ak mom classe yaakar na ne bis bi def nga sa xidma ci ñu serigne bu baax fa doomu serigne Murtada ba ñu tuddati serigne bu baax ñoo ñep kon dal ci gattal ñu ngi ko ñep rek machallah wa ñep da ñew di gërem wa daara ji mom mi ñu koy sante diko ñaanal bu baax mom xeyna ci genn wet suñu rakka la waye suñu jarbaat la deug la ndaysan momit moy jëm ji ma ñëk teel bakara banasi ki la ndaysan machallah ndaysan wa teel ko bakara banasi mo tariko ne fierté deug la ci yow ki la gurey nga xamne comme ñu koy fini mom 4h du matin nga jog diko teel ba julli jeun nga julli ba nak bala ñu nekk mu paré bakara mu paré nas machallah yalla yalla barkel yalla fay len ci yentum ndaysan lolu toy na xol toy na toy na bu baax machallah mom doxam xemam lo na ndaw yu bari ci daara ji xam xam deug la wa ko motax li nga jax ni amna solo lol deug la te mi ngi ci amna xale yu bari tay xemam giñu xemam xam xam amna ci ben xale rek mi ngi muritani tay lama yone ben talif bu mu talif maneko makoy fatali maneko Omar de bima ñeuke gis muy def ben wey dama ko ne ah mbakay salu se le diktalo lako mo ne ma dedet mo ne ko waaw ku yem dara ken do le diktalo ndeysan dama koy jema solo jerejef moy lo am solo lo xamne japp na ne kaddu soñale ci ñeneen ñi ci donga yi nga xamne tay ñi ngi ci dara ji japp na ne ken du jaar ci yoon wi du ko reccu allahu akbar xam xam rek moy mbir mi xam xam bu ballalo ci alquran rek mbok yi moy mbir mi ndax suñu borom mi bind moko wax suñu borom mo bind mo annoncer annonce bobu ne xam xamu alquran moy xam xam bi defar adina moy xam xam bi tax suñu borom bind ñu bayyi ci ko suuf kon kilifa yi na parents yi na wayjur yi bayyi wat xel dara na way juri bayyi wat xel alquranul karim nañu xamne moy delu way bi nañu xamne mom la yenente bi waxone ma ngi dem mais banako fi su ngeen ci moye du ngeen reer nañu xamne mom la borom bi waxene suñ ko woné ginnaw dund gi am problème waman a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan talay xew ëlëk mo gëna graw wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma yalla ci yalla musal kon jerejeef señ haaji jerejeef sayidina omar jerejeef donga yi ñu andalon ñom ñep ñu ñew and ak ñun ci jotaay bi ñi ngi tok and ak ñun jotaay bi ñom ñep yalla na yalla fay leen yentam yalla taxawu leen mbokk yi li mo doon seen jotaayu min noril khadimiya di jotaay bo xamne ni ma ko waxon ci tambali jotaayu xam xam la way jotaay waxtaan la layente bir fatali wante ndax ad-dinu an-nasih wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'min ni ngeen toge tay ci plateau bi amna ñu tok ci seeni salle and ak yeen jotaay bi and ak yeen jotaay bi muy lo am solo xamna julit ni rek lañu wara mel te ni rek lañu wara deflante kon yalla ñu ci yalla defal deg ak top di bayyi xelit sen bes bobu insha Allah japp na ne message bi yegg na ci president serigne bob ak mbollem ñi nga xamne tay ñi ngi ci dekk bi te xam xam ñor leen alquran ñor leen mbokk ñu ngi leen di jix dox dig dox dajje insha Allah ci benen jotay bu melni wa ila dalikal maw'id nastawdikum Allah wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh يقول أحمد المفوض إلى يقول أحمد المفوض إلى Acheter un véhicule pour votre plus grand plaisir ou à titre professionnel reste un choix judicieux. CCBM